bokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi balu xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla bari tëggal di masaw bu baax ñi nga xam ne ñoom la ndox ne ci seen kër yi ci réew mi yëpp bokk yi ndox moomu laaj bu ca juddoo moom lañ bëgg a fàttalante ak sunu mbokki jullit yi bokk yi ndox moomu ñuy wooye inondation ñi seen xam-xam jëm ci ndox tuddewuñ ko ndax inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam juum wàcc aw yoonam du fa yàgg waaye ndox moo xam ne ca la nit ñi samp seeni lal ca la ñuy togge ca la ñuy fóote ca la ñuy yeewoo loolu tuddatul inondation nañ seet nee na nuñ ko tudd xamuñ nag ñu ko war a defar yàlla mooy taw waaye ay yoxo yu ko waroon a defar te defuruñ ko rek moo sonal nit am na ñoo xam ne ay at lañ ci am kenn xamul na ña nga tax am na te ñu te jële ay wéré di faatu nañ am ñu ci jële wéré di yoo xam ne la leen tey faju ji amuñu luñ fajoo ñu toog fay xaar yàlla xàq la ci képp koo xam ne séq nga aw nit la nga war a def nga def ko ma fàttali inondation mooy ndox mu juum ci aw yoonam xëpp dem ba àgg foo xam ne daw fa àgg waaye gis nañ ne adduna bi yëpp fu fi amit bu amee ñaari fan du soo ko tëg bët ndax dañ koo fàggu woon ñu ngi di def di fàggu ab taw ba buy taw mu seet fu mu dugg làqatu fa yàlla musal ko ci noonu la yàlla maanoo ci jamono ci adduna bi nit moo ko yore taw bi yàlla koy wàcce waaye lay yóbbu ndox ma nit a koy defar at mu jot nag ñu ñëw ne def nañ ci nangam ak nangam nangul nañ leen ko xëy na suñuy gët a neexut ak suñu xel mën a jàpp ba tax ci bër mën caa tege rek waaye ña ngay def wax nañ dëgg waaye ñi koy dund jamono yii ku amul yëg-yëg da ngay yëg ne lu méttee métt dañuy dund bokk yi ndox yàlla rek moo koy wàcc moom it moo waajal kenn ku cay dëkk koo xam ne bu ko génnee dee muy jën ak ñamel ni ñoom waaye nit mënut a dëkk kum ndox nañu leen wàllu benn ku mënut a am kattanu defar lu yóbbu ndox mi mu wutal leen ci ñuy jëm kaddu bu genn kaddu rek mën naa génn ñooñu seen kër yóbbu leen foo xam ne ndox du leen yàlla nañ ko dégg lan ba ci juddoo nag mooy ndax ñi inondation nekk seen kër ay ati at julli dana leen wàcc waaw wala déedéet bokk yi julli ki ñu wàcc gannaaw ña ngi fexe bay togg ku mën a fexe bay togg yéen ñi tegale ba mën caa togg mën na caa tegale ba julli xanaa du jàmmoon ndox moom jàppe wala ndox moom sangoo wala lu mu fóote déedéet kon bokk yi ñu xam ne ndox yooyu la ko dugal ci kër yi ci ay yoxo la jaare defuñu lañ war a def mu fàttali ko saa su ñu ne def nañ ko nangam wax nañ dëgg ndax magum jëm du taxaw ne def naa te defu waaye nag ñun suñuy gët moo desee neex genn neex bi bañ mën koo seetlu ba mën koo laal xëy na nag bu jamono doxee danañ ko mën a gis ndax suñuy gis a neexul te it suñu xel yaatu bañ mën a jàpp su ma nee ñun nag ñëpp lay waxal kon inondation taxul julli wàcc nit bu duggee këram ak waañam ak wanegam lépp lal boobee muy fanaan na fexe ba teg ca sajaada bu set di julli ca kaw jublu xet ndax julli mooy connexion bi dox diggante jaam bi ak yàlla li fekk mi ngi julli su ne yàlla mu ne jaam bi wàccuwaayam ci lislaam ni mu toll ci lislaam mi ngi mel ne ruux ci aw yaram bokk yi aw yaramu nit wala lépp luy dox di dem ak dikk feeg ruugaa nga ca muy dem ak dikk di lekk di naan di nelaw di yeew waaye saa bu ruuga dañee tur wa day soppi
ku fekk mu tudd te xamoo nu tudd bu ñu la kii nu tudd dana ko dee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni mel ci ab jullit mi ngi mel ne aw jën ci mbaar rawati nag jënu digg wa bokk yi fii ñu toog su dul woon ak poto yii yi ne ci fekk yi ñu gis ak yi ñu gisul du mën a demee nii mu demee kon amut lenn luy xew ba tax julli wàcc nit ki xanaa boobu amut suñ jullee wala mënut a julli gannaaw lekk ak naan du taxaw ñoo julli ñooy am dañu koy misaal ci dëkk boo xam ne yàlla ñu ci yàlla musal sawar dafa jaar ba yóbbu lu bari ci ab jur wala ci ay mumtalakaat yoo xam ne waa kër gaa ko moom waaye ni suufi nga dégg jigéen ne xaaral ma ñëw taali reer man la tax mun ñoo bàyyi sawara lekk ak naan ci sawar lay jaar kon lekk ak naan lu mën a am du taxaw moom te liy tax nit ci mën a julli mooy mu lekk ak naan li féeg mi ngi lekk ak naan di amuk wér wàccagu ko fiq daal danay jàngale bu demee ba amut fu mu taxaw amutut fu mu taxaw loolu moom jamono waneegu ko waaye dañ doon jàng naan julli goo xam ne nit ki daaw dem ba amutut pexe daa mel ne inondation bii ñu tudde inondation mën nañu ko wan ndax ku dem ba amut fu tànkam ci këram fu dul ndox waaye ma nga ko lala na taxaw ci lalam julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li kulli shay'in amud wa amudu diini as-salaa wa amudu salaati al-xushuur kon boog lii tax xaal nit ba mu naan bërit fekk waxtu wi daa jot mooy xol bi dund mooy xol bi dund ku waxtu bi tiitloo na rafet njort tuuti te bañ a naagu xam ne am na tuuti ci xol bi lu def luy dund waaye aayaat yi wax ci alquran ñu julli toll bari na lool ci boppu kaamil alquran bi ñu xam alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin yàlla ma nga fa dendale ñi gëm te gisuñu ñi gëm yàlla te gisuñu yàlla gëm na bis penc ñëw te gisaguñu ko gëm na siraat ak aljanna ak sawara yëpp am te gisaguñu ko noonu ñu ko gëmee la koy firndeel ci seeni jëf mooy di julli alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salaat wa mimma razaqnahum yunfiqun ginnaaw daf ko boole ci melekaani jaamam ñi ko ragal dëgg nag ginnaaw buñ gëmee liñ gisut kon julli du gone goo xam ne lu ne mbalam la ci rek mu ne ndax julli wàcc na yàlla it lënkale na ko ak muñ ndax bokk yi ku munta muñ kaay jaay ma ju bari du dem di julli ñëpp taxawu ko li ñu yor ñëpp bëgg ko te yor liñ ko jëndee mu yor li ñuy jaay ñu ne allahu akbar hayya ala salaat hayya ala falaa moom nar na ko fa ne ñukk dem loolu ko amutul muñ xam ne yàlla joxe mooy xañe te mu digle mënoo istainu bi sabri wa salaa nee na di mën ni su amee bum tee julli kenn nañuy julli di ñaan yàlla mu teggi ko rek waaye nag innaha la kabiratun wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin nee na julli moomu nag la kabiratun jooju am na firikati alquran bi ko taawile ne mooy lu diis la lu diis gann ndax day mel ne day am la sa diggante tee ngaa xaar tuuti tee ngaa nekk ba ca kanam waxtu yu jeexagul masaay ma jeexagul yàlla incha allah musal moo tax jaamu yàlla di ko jaare ci julli jegelu yàlla di ko jaare ci julli fi la ko lislaam fekk waaye lislaam nag ci ñëwee ci ay yoxoom da koo matal sëkk na mu war a amee yàlla seet na it ba xam ne nit mën na léppam bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk suñu borom dañuy wax ne sayidna ibrahima ak sayidna lut ishaq ak yaqub ñoom ñëpp yàlla digaloon na leen fa awxayna ilayhim fi'la alxayrat wa iqama alsalati wa ita alzakat waaye sayidna ismail yàlla digaloon na ndax nee na wadkur fi lkitabi ismail innahu kana sadiqa alwaad wa kana rasulan nabiyan wa kana ya'muru ahlahu bisalati walzakat wa kana inda rabbihi mardiya waaye sayidna isa it dañuy wax te fekk ma nga fa mu tëdd kayfa nukallim man kaana fi lmahdi sabiya qaala inni abdullah
آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت فأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا kon moom kenn na yan ba lool kuñ doon teg doon tëral muy tàmbalee wax li ko fi tax a ñëw boole wàll ci julli kon boog waxut lekk waxut naan waxut faju waaye ba ñuy jëm dane moo ma dénk yàlla nii ma indi fii def ma bu yonent def ko bu yonent moom moo ko dénk mu saxal ba faw julli ak azaka li feek ñu ngi dund waaye di ñuy koy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aay yu bari la waaye buñ ca jàngee fa salli li rabbika wanhar jàng ca aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa quran al-fajr inna quran al-fajri kana mashhuda dañuy xam ne lu diis fa sunu borom moom mi indi ndox mi di taw ak siwit moo ko santaane kon santaane bu doon suñu jamono dama santaane magum jëmm la fu mu fekk waay ak lu mu mën a def lu wuti fu mu ko defee ndax li wér te wóor mooy kenn du dem ci kër gum sësal ne dama fa bëgg a julli ndox ñu ko doo fi jullee am na ci ñun nag ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu waaye ni ñuy jullee weesuwut bañ doonee gone yu ndaw xamaguñ luy julli gis seen wajur di ko def ñu toppandoo rek waaye toppandoo googee bañ demee ba mu war leen dañ ko jàppe lu méttee métti loo xam dañ naan bu balaa moo sotti sax mu far faatu ci diggante bi ndax métti te métti ci xolam yàlla nañ ci yàlla musal ba tax na su koy def nu mu gën a gaawe rek dañ koy nuróol sax ak ginaar guy for ci suuf nit ñi ne cëppat ni nii cap jub daal di dem yoonam mel ni li ko mel ni jur dafa diis diisaay boo xam ne bi su ko wàccu day dee wala sax mu ñeeña dee fa yàlla nañ ci yàlla musal mës na ko xam it ci buñ sëlmalee léegi day am ñoo xam ne moom fañ toogoon daa mel ni daaw ba dañ nanga fa toog duñ bëgg lu dul génn jàkka ji dem ci leneen am ñu naan sax boo yeexee doo génn te fekk nañ defoon génn ndànk nañ defoon dañuy dugg ku ko defaate génn ci jàmm waaye julli moo diis ci seen xol mardeen ci yàlla incha allah musal fekkantuma nag julli ga yàgg genn yàggaay wala rukkoo wala sujjóot ya wala boo la ñuy jàng saa yee gudd dañuy tàmbalee tayal di xool montax ci biir julli di téen ak a sëgg ak a wéri bi ba ku nekk seen loxol ndeyjoor fukkeelu nit sax mën nañoo xam la nga xam wala seen càmm ñette kanam waxaale wuñ leen dinañ jéer fu nekk li ko waral mooy julli gi daa metti ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxuma la ne ci biir jàkka ji di julli waaye ku julli gi tax a jóg sax bu yégee ne ña ngay lekk xam bu mu ko tax a daw na dox ci ak daw lu mu fa fekk bokk ca su imam sëlmalee mu àggale ci ak daw ida suwiba lissalaati fala ta'tuha wa antum tas'aun wa atuha wa alaykum as-sakinatu wal waqar fama adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu moo tax it ci loolu kenn ku nekk war naa sonn ci bu dabee ka doon jiite si jàkka ja bu àggalee nu muy def am na ñañ la dal seenum xel rek la ñuy def nam dale seenum xel wala nii laa gisee woon diw defe ko nag te fekk diw la yow kenn ku ci nekk bu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk seet ci moom mooy julli gi ba xam jaaroon la yoonam déet jaar yoon nga ak nangu ga ci loxo suñu borom la nekk waaye jaar yoon ci moom tëral nañ ko yoon yoo xam ne ku ko jéem danga ko man rawati nag koo xam ne daa ñëw fekk tuuti def ca am na fu sëñ bi bind ne ku ñëw ci jàkka ji sax fekk taaya ja na kàbbar toog buñ sëlmalee mu jóg ndax te julli ga la bokk la ko ca boole mooy du liqaamaat wa kulli man adraka fi tasahudi imamahu qum wa salataka fati waxuñu raw ko moom waaye fekk wu ca dara lu dul liqaam dañ ko liqaamal ak jataay bam ci am téewut mu bokk ci mbooloo ma mel ndax la ko ca boole mooy kabbar na fekk sëlmalaguñ bu jógee du naan sow rek tàmbalee jàng am na ñooñ dañuy def liqaamaat ne bokkuma ci julli fekk naa muy taay
loolu it lu ma ko sonal waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nañu bëgg lu baax lool ba dañuy naafili ci biir jàkka ji ba ñuy taxawal ñu nekk seen ñaar rakka ba noppi yoraale kurus bi tocc di wax te fekk ni ngay julli di tari kurus yi wax moo ne ku li xam jege mu wóor ko ne mënu fee àggale ma bàyyi ba julli farata di jeex ida uqimat salaatu fala salaata illa al maktubat bu ñuy tàmbalee li xam moom dara nekkatu fa lu ñu xomb lu dul julli farata ga waaye am na ñooñu it julli gu diis ci seen xol liñ dëkke mooy sikki sàkk ba xam ñaata rakk laa am ndax ñuru de ñaata rakk te moo ne boo ko laajoon sa compte banque ñaataa ca nekk relais bi nga mujj am ñaata la bu doon nelaw sax bu yeewoo mën na la ko wax te julli bi dina dëkkal ci compte banque julli ni ci jëmam ji fu mu mën a nekk te duru ne compte banque fu mu nekk mën a dem ci banque am na ñooñu it bàyyiwuñ xel ci yii xew léegi jax-jax googu ci mu xel tax na dañuy fàtte seeni téléphone dañuy julli ba yàgg ñu ne car ñu ne ko nii yonent bi waxoon ne ci xutba ajjuma ne ku laal ab jembaraay toppale ko fa mu nekkoon képp tàmbali na ñàkk ab julli ajjuma fekkantuma lamb portable ba fa mu nekk mu fay ko wala mu bës xam fa fa ñuy wuyoo mu def safaan ba fu xonq fa rawat nag fay ko te fekk mi ngi ci biir julli gi gannaaw ci xutba bi lañ ko la ko yonent bi tere fekk waxaale wuñ julli moo tax mu ne woon kenn ku ne ci yéen na xool nii may jullee mu dina jullee bala caay jëm mu ñor ko bëgg ko ci xolam fas ko yéene jëf xam li muy julli lu mu dox am ñuy jaawee fekk xam laa julli wala tisbaar xamul ku mu ci julli léeg-léeg mu sëlmal léeg-léeg mu tàmbaliwaat waaye ñàkk gum ko ñàkk a ñor ak xol bu ci nekk toj yàlla nañ ci yàlla mos li ma tàmbale woon nag mooy inondation bi ndax day wàcc ni julli waaw wala déet suñu borom nekk alquran wa laqad darabna linnaasi fi hada alquran min kulli masalin laallahum yatadakkaruun la nit doon jàng ci yenn tolluwaay ndax julli dana ko wàcc waaw wala déet na xool boppam ci loolu mu tuddee inondation te nee naa inondation ñi am xam-xam te ndox nee nañ du ndox mu taa nii at ba at ma dellu ci kër yi ak mbedd yi déedéet inondation mooy ndox mu wàcc aw yoonam juum ba weesu fa mu waroon a yem wala fa mu waroon a jaar waaye ñun ñëpp gis nañ ne adduna bi waajal nañ ko ba ci réew yi ñu gën a jege ci Afrique ñoonu ëpp ab taw fuuf bu ndox ma walee ba dugg ci kër yi ba yàq la muy yàq bu amee ñaari fan duutoo ko tëj ko ndax liggéeyoo nañ ko démb tey soog a ñëw sabablu ko ci gàttanu dogal yàlla waaye nag su fekkee at mu jot ñëw wër xool delluwaat lay doon na nit ñi muñ nag xam ne saa bu ko yàlla waree tegg dana ko teg te bu mu leen yàqa seen ak jaamu yàlla bu mu leen tax a saalik bu mu leen tax a ŋàññi kii wala kaa lu ñu wax ne def nañ ko ci ñu ñëpp nañ ko gëm te xam ne mag mu jàkkaarloog yow jóge fu mu jóge ba ñëw su ne def naa nangul ko waaye nag ñu bari ci ñun seeni gëstu neexul nag ba yenn yi mënuñ koo ràññee ci ab xool nii rek gis ko yàlla na yàlla dafa dégg topp te musul seytaane ki fakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin